asalaamaaleykum dalaat leen ak jàmm ci seen chaîne Xarala Academy tey ñu ñëw continuer suñu tutoriel di recorder tey nag li ñu leen bëgg xamle mooy réglage yi nga xamante ni da nga ko war a def ngir di recorder di dox normal léegi ñu ñëw dugg di recorder léegi boo duggee fii lim la indil moo nekk nii mooy réglage fi ngay bës boo bësee foofu li nga war a njëkk a def mooy résolution vidéo fii da nga ko war a def 1080 moo gën a leer voilà léegi beneen bis topp mooy bii enregistrer du son bii tamit da nga ko war a activer moo nekk da nga koy activer beneen bis topp bokk ci li ci gën a am solo mooy emplacement de la vidéo mooy vidéo yi nga war a enregistrer fan la war a nekk gis nga bu nekkee da nga ko def première bi mooy 18 secondes nga mën a enregistrer deuxième mën nga enregistrer 1 heure de temps jëm kaw nga bës fii nga bës ok j'accepte beneen bis topp mu bokk ci li nga xamante ne am na solo mooy compte à rebours mooy booy enregistré ñaata secondes la war a xaar bul neexee nga bës 3 wala 10 wala 5 beneen bis topp mooy appareil photo bu nekkee da nga bëgg di enregistré di caméra waale sa bopp fii ngay fas beneen bis topp mooy pinceau maanaam boo bëggoon di enregistré di bindaale comme nii boo bëggee gome def nii mu deñ fii tamit am na ci solo boo bëggee tamit changer couleur bi mu nga def nii voilà beneen bis topp mooy touche yi comme touche yi ngeen gis muy feeñ yi boo bëggee mu dañ mën nga bës fii gis nga doo am benn touche buy feeñ li mooy nekk réglage yi nga xamante ne ñoo si ëpp am solo ñoo si gën a am solo voilà léegi boo enregistré ba pare fan nga koy fekk da ngay ñëw fii mes fichiers léegi bu bësee mes fichiers am na fu mu def carte SD waaw nga bës carte SD ñëw Android nga bës Android ñëw bës data léegi fii nii fi nga koy fekk moo nekk nii comme point di app point recorder nga bës fii file wala tamit sa téléphone langue boo si utiliser bës movies bës record master voilà léegi vidéo boo enregistré rek fii lay nekk ci suuf comme gis nga yi ma jot a enregistré yëpp ñu ngi nii voilà foofu ngay bës li moo nekkoon réglage yi nga xamante ni bëggoon nañ ko def tey di leen dig daje ci tutoriel bis topp merci